yalla bu mu dugg sa nopp ma ngi ñaan bu ñu insister sax ci audio bobu ma ngi doga xam li tax bay mbay mc téewon audio yi nangu ko balancer audio yi mu gennew sax yi audio yi ci jotona deglu sax nekata lam té mo gëna yéme aji sar waxal na bopam né fay nañ kilifa diw sangam pour mu ñew teddé ma fay nañ diw sangam mu né mom man na def lo xamné ni manam bu ko jëfëndiko wé jigen jum teddel da nga am dom da nga ëmb par force néna ma yi yépp def nañ ko ndégaté génné milliards yu dul jeex pour def lolu rien que rek ëmb biñu déclarer won ci problème bi ñu né ëmb bi am lepp yalla bañ non sonaw mi ma ngi ñaan wa Anen TV yépp audio yi ñuy wax buñu sax insister ci audio yi nañ ignorer audio yoyu bañ ko déglu bari na ci lo xamné ni wallahi lansim bu duggé sen nopp bari na ko doon wax fi tay di contre Ousmane Sonko wala fenen barke cheikhou tidiane billahi wallahi gatché dina la ray wala sa lamine dina dam ba kéro ngay dugg bamél non tidna man de dara duma bet Sénégal waye li mom vraiment tidna ci lol audio yi kay da wara genn ba genn na non ndax la audio da wara genn yow Adji Sarr yow ñadon laal Adji Sarr pour bëgg bu am doom ay kilifa ñew di gis ndam ci xaw ko xamé mu yomb seeni beut ñu na xala la ñu ne kenn ko ne day jël gala ni di diwu di laal ni di jaar di laal ngir rek ñu ne doom ji doomi sonko la ñaan Adji Sarr ñu ne teud de dem wallahi ay ndaw ci mo son ay sereer bi ni ko nit ñu def comme xaji mbefelal dan ko la wa appel dan ko laal Adji Sarr da muju tadi boy manam bi semaine bi pas 10 jours lu wara man han lu wara man fukki nit ak juroom dinen laal Adji Sarr ni den new di laal Adji Sarr suba ni new di ko laal ngor parce que dan ko mere ci ben côté parce que da len fenni son ko laal le ma du deug ñom fofu rek lan japp yaay deg diko toroxal ndaw si dan ko Adji Sarr souffert na de bu len di app ni mi ngi dundu de dan ko ku dem tiaba mi don fananti mbari xat bu deme ban ko li santal yalla li nga am buma ko amone jël xam nga ni ko mi ngi bëgg de koy fananti mbari xat ak taw